original ay waay féexal sab xol original neexal bu te am na gu original 100% pur jus de fruits orange. salaamaaleykum mbokku internet yi salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ñuy suivre ci seen chaîne bi ngeen tàmm muy Albourakh TV Events ñu ngi leen di nuyu beneen yoon fu mu ni fan yi dañoo xaw a jël géejawaay ndax démb rek lañ fi ñëwoon nekkoon ak beneen mbër champion bu mag ñu naan ko Sa Thiès mu mel ni tey tam ñu ñëwaat fi tey mais ba léegi rek génnuñu kër papa. kii Double Less donc looloo waral buñ jógee ci rakk ji dem ci mag ji muy Balla Gaye numéro 2 muy koo xam ne kenn dootu ko présenté waa Sénégal ñu ñëw fekk ko fii nag ci diini car macha allah muy def entraînement yoo xam ne bon doy na waar lool. ñu bëggoon nag waxtaan ak moom Balla Gaye xam nga actualité bi xaw na bëri. lu bëri boo politique baa ngi fii muy Sénégal muy Amérique CNG baa ngi fii combat yaa ngi fi si kanam lu bëree bëri mais li ma ko njëkk a laaj mooy dañu nekk ci campagne électorale ci wàllu législative anticipé Balla Gaye 2 foogoon naa instant bi mu ngi ànd ak gars yi ci muy biir Guédiawaye wala ci àll bi di campagne pour Balla xanaa da nga bokkul ci campagne bi wala. non maa ngi fi toog maa ngi loolu en tant que sénégalais di ñaan. campagne bi ñu dugg ci bisimilah rahmaani rahim génn ci alhamdulilah rabbil alamin parce que tous les lii gën a am solo ci àdduna mooy ci réew mi lañ koy def te ñëpp ay doomu réew mi lañ ñaanal réew mi jàmm avant tout que le meilleur gagne waaw. amoo ci benn candidat. non am na ñu ma faral mais que le meilleur gagne waaw. d'accord léegi naka nga gisee quand même parce que yow tam balaa ñu ñëw ci làmba yow autorité nga. depuis le 5 avril bi ñu jógee dañu am régime bu bees Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk ci bopp bi ñoom Sonko régime bi noo gisee ak seen ñëw si Sénégal ak régime bi noo gisee. waaw régime bi daal mooy ni ma gisee mooy ni ko Sénégal yëpp gisee ñaanal réew mi jàmm li nga xamante ne am na importance mooy ñu fal liggéey lañ leen fale bëgg réew mi changé lañ leen fale bëgg réew mi am kaaraange lañ leen fale bëgg réew mi am koom-koom lañ leen fare bëgg réew mi aussi tamit jeunes yi xale yi ñu liggéey am fu ñu jàpp dimbali seen i waajur kon ñoom ni ñu ko waxee woon nag kon askan bi ñëpp ñu ngi leen di xaar ci li nga xamante ne digle woon nañ ko ak sénégalais ñu def ko rek yàlla dafa leen jàmm. bu ñu jógee mais am na violence balaa ñu fi jógee violence bu am tuuti ci campagne bi boo amoon tey message boo lancé gars yi loo leen di wax. waa jàmm rek mooy li may wax rek. réew mi jàmm moo ci xëcc nañuy def jàmm di wax jàmm di jiital jàmm parce que léegi Sénégal bi wute na ak yeneen sénégalais yi nga xamante wute na ak yeneen sénégalais année dernière donc histoire bi werante bi xam nga wax ji ñaaw ji bëri na léegi trop actuellement ci réew mi ba tax na man daal li ma ci conseillé ndaw ñi wala xale yi ñi nga xam ne ñu ngi doog a dugg seen àdduna lu ñu war a gën a focus mooy ñu gëm seen bopp avant tout gëm na liggéey moo mën a maye gëm ne ku wutiwul liggéey amal ko sa bopp kenn du la ko jox man loolu laa leen di conseil loolu laa leen wax aussi tamit amul mbindeef bu mun a fekk nit mu toog mu jox ay milliards wala ay millions loo liggéeyul doo ko am ba ñun suñun sax exemple laa koy mën naa ko jël suñu bopp ay xale lañu woon di góorgóorlu ci lu ñu nekk di ci ñafe di ci reyante ba yàlla defal ñu sutura. moo tax àdduna képp ku nekk ndaw na nga góorgóorlu ci sa bopp focus ci sa bopp ñafe ba li nga bëgg def sa liggéey rek moo la ko mën a may kon ba tax na daal man loolu laa leen di conseil beneen ba ci topp aussi tamit mooy réew mi jàmm rek moo fi xëcc violence amul benn njëriñ. macha allah loolu am na solo CNG duñ ñëwaat si sa soutien ndax fësal nga ko ki nga soutenir nangam donc Malick Ngom la woon tout ça mais. naka nga mën a expliquer ñu toog ba fii Balla te ministre bi yore wàllu sport ak culture ak jeunesse maanaam nommeegul un président du CNG. waaw loolu tamit wax dëgg yàlla c'est la première fois ci histoire du Sénégal c'est la première fois aussi tam ci histoire du làmb ndax boo woo ay nit ñu jox la cër
fonk la respecté la te xam ne yàlla dafa fu mu la teg ñu nangul la loolu wuy si la dooloo ñu suñu cër bi ñu la jox mooy que woo nga ñu kenn ku nekk tànn ci lu mu bëgg génnal nga jox résultat ñu continuer suñu liggéey parce que làmb aussi tamit ay xale ñoo koy def ay jeunes ñoo koy def ñi nga xamante ne ci làmb lañu yaakaar te boo seetee majeure partie bi yëpp xale yëpp làmb lañu sport gis nga fii ñu nekk nii yaa ngi gis ay xale yu ndaw ñuy liggéey di entraîner bëgg a doon champion ak boo demee ci géej gi aussi c'est la même chose boo demee ci salle musculation yi c'est la même chose kon sport ñun sénégalais yi rawatina dañ koo fonk dañ ko bëgg muy football muy sport kon donc boo wootee war ngaa ñëw nag wax dëgg yàlla liñ la jox ak liñ la wax nga saytu ko fal nit ñi continuer seen liggéey parce que moom bañ ko falee ñëwul seet si làmb ñëwul wax ci làmb li nga xamante ne rek mooy jëmal kanam te jàpp naa ne sport boo ci nekk buñ la falee faloo sa bopp ay nit ñoo la fal te nit ay garabam on doit respecter tous les citoyens des Sénégalais rawatina milieu sport bu ñu nekk donc man li ma ci wax rek mooy nañ ñu jox suñu cër respecté ñu aussi te xam ne ci luñ nekk ci la ñu suturloo ñeneen ak ñeneen ci la ñu suturloo ba tax na yow bul jàpp ne yow ci li nga nekk rek yaay buum yaay dogal yaay def yaay dindi bu mu tax nga yaakaar ne yaa moom ñi ñee donc il faut respecter tous les familles lamb yëpp mais ñun rafetlu wuñu ci li nga xamante ne def na ko boobu ba léegi ñuy toog di xaar joxul amuñu benn résultat waaw loolu jaaduwul waaw bokk ci respect en même temps aussi. maanaam waroon na mën a gën a gaaw ndax yoonu mayoon na ko mu tëju te tànn. may na ko sax mu fal ku ko neex te du tàggu kenn yoon may na ko loi may na ko mais nag bu ko laa may tamit mu woote ñi nga xamante ne dañoo déplacé wu ñëw suñuy morom papa yi ñu ngi fa ay Manga 2 mu ngi fa ay Moustapha Gueye ñu ngi fa y a des quelques yoo xamante ne lu ñu def ci Sénégal ak fu ñu yóbbu Sénégalais ñooñu nit ñi ñu war a respecté lañ te bu ñu déplacé ñëw foofu seen doom yi nekk ci làmb di bëri nekk ay kilifa en même temps kon bu ñu ñëwee kon donc il faut nga respecté ñi nga xamante ne nag vraiment ñoom nga wóolu woon mun leen a tekki quoi moo ba léegi moo ñu tax mais nañu tekki. Balla Gaye de war a bëre au mois de juillet incha allah bu àndee ndogal yàlla le 22 juillet mais ñu gis ko mu nekk si entraînement yu métti te combat am war a def ay 7 ou 8 mois gars yi nee nañ Balla tàmmuñu woon a gis loolu ci Balla lan moo changé ba Balla changé attitude. waaw xam nga tey ñun jamono yi nga xamante ne dañuy nekk ndaw toujours dañuy entraîner de contact di dem musculation di dem diin di def lépp lu ñu war a def mais àdduna day toll foo xamante ne lu ci bëri da nga ko doon nëbbatu di làqatu nga xam ne nëbbatu di làqatu lu bëri sax dala koy empêcher pour nga bëgg koo def doo ko mën a def parce que nit ñi tamit aussi mënoo leen làqatu ba nëbb leen seen entraînement donc ñu ne nag comme demee na noonu staff bi ñu waxtaan ci bu sama heure jotee liggéey 5 heures jotee damay dem liggéey parce que tey bu fekkoon damay xëy Dakar oto yëpp ñooy àndandoo dem liggéey 6 heures du matin bu ñuy wàcc tamit ñëpp ay ànd yàcc ma ànd ci rek ak sumay ay nit ak sumay booy ak sumay école de lutte Balla Gaye ànd ci ak suma xarit Lac de Guiers mu ñëw fekk suñu liggéey bi aussi bi tamit ñu ànd liggéey te xam ne lii moo ñu war donc amatuñ lu ñu nëbb waaw bu heure bi jotee daal dañuy dem liggéey moo tax léegi ñëpp xam ne Balla Gaye mu ngi liggéey ci diini wala mu ngi liggéey ci saali loolu la. Balla Gaye 2 lu muy wax ci meilleur lutteur ANPS bi ñu jox Modou Lo ci saison bi ñu jógee d'accord nga wala d'accord. non man nag xam nga yu ci bëri man bëgguma ci dugg ay détails parce que xam nga gis nga ñun ci lu ñu nekk il faut que ñoom lépp li nga xam dañ koy changer def ci yëfu professionnel on titre dafa am loo xamante ne chaque jour moo ko cay gagné mais titre yoo xamante ne ay wax rek la non kenn sawaratu ci sax quoi parce que damay jàpp ne yu bëri ay naxaate la parce que mënuma jàpp ne yow tey yow yaay nommé dara tegoo fa dara du salaire bu war a gagné du loo war a am avantage si ki nga xamante ne moo ko gagné pour man ay verres yu ñuy jël defar ko ba mu naaj joxe ko loolu du titre quoi titre dafa am loo xamante ne dafa am lu muy marqué ci ki nga xamante ne bu ko gagné keneen ak keneen da ciy sawar pour jël ko donc ñun dañoo war da desee doon professionnel ci lu bëree bëri jaaru na ñu saytu lu bëri def ci léfu professionnel def ci loo xamante ne ku ñu gis daf ñuy respecté fu ñu mën a dem ci extérieur respecté nañ ñu mais dañ ñuy gën a respecté xam ne ñii seen victoire wala seen i kase wala seen titre dafa maanaa
waaw loolu day gën a sawarloo xale yi ñi nga xam ne léegi équipe nationale boo gisee xale yi bëggatuñ dem parce que dafay métti da ngay gis xale boobu na bàyyi famille bàyyi njabootam mu ñëw di tumranke di dund lu métti te loolu aussi tamit dafay war a jeex le temps mu jeex fi quoi parce que kenn sexul lem kenn sexul sukar kenn boo demee boo fa gaañoo ko leer na la yaa faj sa bopp du ma fa dem kenn du ma jël tey topp samay santé war ma fajoo ma mais kan laa koy def sama bopp laa koy def kon du ma dem di gaañ wala di rey sama bopp ma sol vert jaune rouge sama dëkk war a représenter Sénégal amoo condition yu normal yoo fa war a demee loolu jaaduwul nañu war a saytuwaat affaire yi mbir yi waaw sur la table quoi dafa jot il est temps voilà. Balla temps yi mu ngi làkk ay tubaab yu neex de xam naa ne jombul dafa def ay cours yu garaaw mais dañuy des si Modou Lo ku ne xam na ne le 24 bii rek donc dans 3 semaines mu bëri ak Siteu xam nga Modou Lo baax bëri nga ak moom ñaari yoon yàlla def nga am ci moom ñaari ndam mu war a bëri ak Siteu boobu combat boo ñu ko doon analyser Balla. waaw combat la nag combat bu neex la ba nga xamante ne dëgg yàlla na ko Sénégalais yi yëpp xaar. ndax combat la boo xamante ne Siteu bu jugee jàmm gën jugee Januar kon ni mu ko waxee ànd ak ay supporteram donc ñëw bëgg a wane jom ak fulla ak fayda c'est la première fois mu aussi mu bëree combat roi des arènes mu comme combat boo xamante ne am na ci ay mag ku ci mel ni Maxime Bargane rek doy na exemple nekk kilifaam xam làmb di dund làmb nekk ni di ko xam làmb kon donc Siteu bu ñëwee ànd ak ñu war a àndal luñ ko conseil mu def ko yàlla mën na ko suturaal. Modou Lo aussi tam mooy li ma wax rek bi passé nit ku naqari bëri la parce que moom xeebul dara lépp la respecté lépp la fonk waaw moom Modou donc moom caaxaan daanu ko caaxaan lu sax daanu ko liggéey dëgg intense fit ful la fayda doole condition bu bëri ak lu wow koŋ moo koy daan caaxaan daanu ko ba tax na daal làmb ju neex la waaw. kelewu combat boobu lan la war doon la clé du combat c'est quoi. waaw xam nga ki la jàmbur nag mënoo ko génne mënoo ko décorder donc ba tax na daal xam naa ne ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ kii bu songee bëri na fam kii bu jëlee bëri na fam. kan moo war a song kan moo war a jël. waa xam nga combat calcul la. kenn ku nekk en fait Siteu moom ñëpp xam ne bu ñëwee ci làmb day def day xaar lire adversaire bi Modou aussi tamit c'est la même chose day xaar day lire adversaire bi mais jàpp nañ daal buñ dajee kuy sax mën nañ ko weccoo kuy daal mën na am. mais bëre bu neex dina am waaw mais mën na bañ a yàgg nag bëre bu neex waaw. gisoo combat bu yàgg. non gisuma ko. macha bu nu fa jógee tamit xam na ne yow sa bopp war nga bëri de le 23 naka le 22 juillet mais ba léegi amagoo adversaire defe naa ba léegi néew nañ sax fan yi sa combat ak Siteu ñu ngi ko doon dox ba xawoon sori. non gars yi dañuy wax rek non parce que am loo xam ne man nekkuma ci yooyu quoi parce que am naa ay staff bu doy. bu dee combat la rek aussi njëkkantewuma ko yaakamtewuma ko ci li mu war a nekk laa nekk rek wax dëgg yàlla amul benn combat bu ñu waxaale ak man amul benn du ci benn nag waaw non bu ñu ci waxaale ak man. mais Balla Gaye Eumeu Sène doon nañ ko wax au début bu njëkk mais. ma ne taxawoon na. taxawoon na Gaston production. waaw Gaston production waaw noonu la demee. mais léegi est-ce que mën nañu xaar troisième round diggante Balla Gaye 2 ak Eumeu Sène wala Balla Gaye 2 est-ce que amul choix amul une préférence si Siteu wala Modou Lo. non man amu ci choix parce que xam nga tey làmb man mooy suma métier mooy li may wax rek suma métier dama ko fonk ba toll fii ma tollatuma ci làmb boo xamante ne naan du ma bëri kii wala ma bëri kii tolluma foofu ci làmb parce que jàpp naa ne daal làmb fekk maa ngi ciy nekk rek ku ma yàlla boole dinaa bëri moom. kon daal amoo ku ñëw rek baax na mais est-ce que mën nañ xaar ab Balla am adversaire bu dul Eumeu bu dul Siteu bu dul Modou Lo mu mën na nekk. waaw xam nga làmb moom ne mooy li ñuy wax rek du biir day xëy rek aussi la ñuy wax donc lu nekk mën na am ci làmb li nga foogewul sax d'une part mooy am de li nga foogewul ci làmb ci ñaar ñuy bëri sax day am donc ay surprise làmb ay surprise yoo xamante ne kenn du xam fu muy jugee quoi waaw par surprise quoi loolu moo tax. mais est-ce que tey choix nga ne ku ñëw baax na rek loolu xam naa yow da nga mën communication mais est-ce que amoo choix tey comme choix amoo. xanaa adversaires yi mooy que amateurs yi ñooy am seen choix waaw parce que boo xoolee yow mbër bi xam nga ne booy bëree xam nga ki nga war a bëreel mooy que da koy jar amateurs yi bëgg ko supporters yi bëgg ko
mais aussi amateurs yi ak supporteru Balla Gaye yi wala ñeneen nañ am nañ seen choix ne buñ sañoon kii la ñuy bëree wala buñ sañoon kii la ñuy bëree mais làmb lu mu laaj rek làmb dafa doy waar li nga foogul sax mën na am waaw. parce que Modou Lo ñu bëri nee nañ dafa commencé évoluer ci langage am ba tax ñu bëri jàpp ne peut-être maanaam ni ñu meloon au début de façon déterminée dootuñu bëri ñu bëri jàpp ne lu war a mën a am la est-ce que Balla Gaye jàpp na ne lu war a mën a am la un troisième round entre Balla Gaye 2 ak Modou Lo. non sport moom da ngay gis ñoo xamante ne bëri na ay 4 fois 3 fois loolu fii lañ ko fekk waaw Yékini bëri na 3 fois ak mbër bu nekk Tyson noonu Moustapha Gueye noonu en fait loolu lu am la réalité la quoi mais lu war a am rek pour man day am lu war a am aussi tamit du am man foofu laa ko teg voilà. d'accord mais léegi saison bii di ñëw noo ko gisee par rapport ak bii weesu par exemple bu ñu xoolee Alburax bàyyi sax la ñu def meilleur promoteur bi ñu fi ñu jóge mais mu mel ni am nañu déjà 4 dates pour 4 gala naka nga gisee saison bi di ñëw Balla par rapport ak bi weesu. waaw mais saison bii di ñëw waaw neex na parce que tey boo gisee yu daaw da nga naan sax moo dàq yu ren donc bu naree naqari daal yàlla na ren mel na yu daaw yi donc saison yii ñu tëgg ñëpp xam nañ ne combat yu neex la combat yu am maanaa la donc vraiment Baye mérito na liñ ko jox meilleur promoteur parce que làmb yu mu tëgg du làmb yu ndaw làmb la boo xamante amateur dañ ciy wuy ci supporter dañ ciy wuy ci Sénégalais yi di ko toog di ko xaar donc loolu nga def ko ay combat yoo xamante yëpp dafa riche te combat capital la budget moo koy joxe donc vraiment mérito na ko mais saison bii aussi tamit combat yi mu taxawal xale yëpp ñi nga xamante ne ñii dañoo def kalaaf nekk champion ñii jël lu bëree bëri ñu boole leen kon donc ñu ngi xaar daal saison bii yàlla na dàq bi passé waaw na gën a neex. mu mel ni temps bi moo ñu xaw a xoj temps bi jeex na El Hadj Balla ñu ngi lay gërëm di la ndokkee lu baax di la bàyyi nga tàggatoo rek. jërëjëf Abou maa ngi lay sant yooyu di la gërëm di gërëm suma xarit sama doomu ndey la de guerre mi nga xamante ne nag vraiment ak guy gi bi nga xamante ne ñun ñëpp on est en famille dañuy ñëw pour jàppale suñu bopp jàppale suñuy rax jàppale suñu nga xamante ne ñëpp am nañ combat ci biir Guédiawaye donc fas yéene ko di ci ànd di liggéey fas yéene boole Guédiawaye mu doon benn fas yéene waxtaan ak ñi nga xamante ñooy kilifa Guédiawaye donc vraiment ñu ngi ci tànk yooyu te ñu ngi ci liggéey yooyu ñu ngi ñaan yàlla képp ki nga xamante ne rek ku baax nga ñu ngi la ciy woo di ci tàll suñu loxo kan yi ngeen ñaanal ñu am jàmm ci gërëm aussi tamit Alioune Seye 2 gis nga ko nii mu nekk ni ku baax ni ku simple koo xamante ne vraiment amuñu luñ koy wax moom mention spéciale donc ba tax na daal may gërëm suma xarit suma kilifa Abdoul Aziz Ndiaye di ko sant di ko gërëm di gërëm Mbaye Diop Talla Meng Modou Fall Simon ak Omar di gërëm ampleur yi ndaw yi vraiment ku ci mel ni Pereira ku ci mel ni Youssou ku ci mel ni Ndigal ku ci mel ni Thiatou Daouda Fall ku ci mel ni Gakou 2 ku ci mel ni Samba Lawbe ku ci mel ni Fils de Balla ñoom ñëpp ay ampleur yi ndaw lañ donc maa ngi leen di gërëm école de Balla Gaye ñi fa am combat yàlla may leen ndam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di sant aussi tam Masata Babacar Ndiak donc Cheikh Mbacke Gueye maa ngi koy sant suma xarit bi maa ngi koy bëggee di la sant yooyu di la gërëm di gërëm suma yaay di gërëm monde entier di gërëm àdduna yëpp di gërëm sumay supporters yi nga xamante aussi tam vraiment ñoom ñu gis ma may liggéey da leen neex donc tellement maa ngi gërëm aussi tamit Alburax production xam nga production Alburax Events donc maa ngi lay bëggee liggéey bi rafet na di nuyu ñu fa nekk ñëpp di wax jaajëf merci beaucoup. merci mbokk yi c'était Balla Gaye 2 ñu jox leen rendez-vous fii ak ay fan ci ay yeneen entretien merci beaucoup jërë ngeen jëf. original ay waay fii xel sab xol original neexal pot te am na gu. Original 100% pur jus de fruits orange.